suñu mbokk internet yi ñu ngi leen nuyu Capa TV tey defoon benn doxantu ñëw fii ci pont bi nekk ci Hann Plage ñu gën ko xam ci Hann 3 boo ma leen ni koy jëm Marinage pont boobu am na ay yàqu-yàqu yu bëri. canal bi nag képp ku dëkk Hann Plage xam nga canal bi jafe-jafe yi mu indil baie de Hann parce que ndox usé yu siy jaar yi dem géej ay ndox yu bon la dem na ba nga xamante ne baie de Hann problème am bii bokk na ci xëy na du yëpp waaye bii nii bokk na ci. pont bi nag moom yàgg na trop moo tax ñu ngi ñaan autorités yi nañ ciy jéem a taxaw ñu defal ko parce que des fois télé bi bu xatee oto yi fii la ñuy dévier jaar te buñ fi jaaree dañ fiy jaar ak seen poids moo xam tata yi moo xam camion yi la te nag dañuy wax ne fagaru moo gën faju nañ ci taxaw pour defal ko.